ndogu annuel fii ci rond-point Ngor ku ci bëgg a jàpp numéro baa ngi 77 244 03 13 am na Wave am na Orange Money. cuukeel boo leen fi bañ man kat seen xol. West Africa is a production. waaye bu jóor yow xam naa bu ku ñëw wala ah ma daa ma ci yow kañ nga am jom sama wax bu ko daa àndale nii waaye yow bu doo jàpp si yàlla nga am jom yaa ngi toog fii déjà woo ba woo sax kan gaa yi Adama Mbaj romba waaw ah yow du sa problème bëccëg ko yow yi di sa bongo bi léegi yow fas yéene def rat bari nga ay fu ayu waxal bari nga waxal la bu fekkee rek na yow aw naa rek ma dépasse te yoot fanaan damay dugg dimbali ma ba ma xool waaye yow nga mel ni vrai teg naan ma yaay nee na nga jox ma dépense yow bala njariñ laa am si kër gi bala njariñ yow ma yaay bala ooyee téléphone ne la tey dogoo fi fanaanu fi waxal kottu mu jox la dépense doo ko wax kottu dafa am situation de vie yorul koppar yorul lam ko jox léegi yow daal ñëw jàppale ma yaay si lim la wax ñëw di ma laaj dépense man dama yor lam la jox ñàkk jom bay bëgg a dégg nekk taw ci kër war a yor sama yaay heure bi war nga ko wàccee dépense ni tanga ñàkk jom aw xanaa léegi dama liggéey dul bi ma mati wàccee rek may ma sama jàmm laa la wax chaque jour da ngaa war a liggéey yow yaa ci kër dépense kër gi yaa ko war a yaa gën a ñàkk jom sur terre yow laal jëriñ si kër gi lan nekk jigéen sa kër ma yow fóot ba set manu laa ka togg ba neex manu laa ka jamono ba may neex ab libu danaan togg ceeb ba weex wala ceeb ba xonq tur si weeru koor boobu ba léegi nga di ba gëraay dëxin ñu di dem menkee waxuñu yow sa far boobu la la mën a boo wayaa noonu ni nga am loo dugal ngéwal te cin tàkku ngéwal ah ñàkk jom ñàkk jom yow loolu sa problème nga soo waaye lu am na dugal ngéwal waaye ndong bi dafay nekk mais waaye da nga tëbal mais bëgg waaye chaque jour xam nga ne léegi yow man yow da nga gis yow sama baay man ah mu jàngal ma maçon wala tôlier ah wala mécanicien ñun ay lan lañ ay doomi géwal lañ yow la nga xam wax dëgg dafa jot on maa lu xi ok du déglu rek yaa di wax yi ma yow sa papa bu jàngulu ma ci ko jàng ko sa bopp dëgg nga di sa seen aadaram su cosaan mais tamit nekku chaque jour waaw yow ko aussi il faut que bàyyi xel ale naaw da tundooy yaa ngi nga naaw yaa ngi nga naaw di yow foofu jëm dama lay wotal man damay dem woyaani te tey côté bi ma jëm géej laay jël aw kooku moo ñëw dina jox dépense yow muy góor ngay lekk yaakaaruma ko ci moom loolu mënul ne yaakaar yow ngay taw ci kër gi war a joxe dépense waaye ba ma fontoo de xam naa la ma laa yëgal jéem a débrouiller wu man yoru may koppar wala ma yam na ma yaay moom maa ngi kaa xaar ba jom bay bëgg a dégg ma yaay maa ngi kaa xaar ba mu ñëw nekk ci kër da doo joxe dépense yoruma 300 yi la ma yor lan la ma 300 yi la ma yor 300 yi nii la ma doon def wàcc géej toog ba ma toogee géej ba ma liwee jënd si paquet de marguro yaa ngi jël na ko dama si daan sa jaba bu lebal la be sa patas ku liggéey amul li ko stade boo yee nga bi yaa gën a ñàkk a jom rek ma yaay tamit dama bëgg a rey yor taawu góor si kër situation am demeewul noonu loolu situation à comprendre la man dama mën a dëkk la joxe dépasse dama yor dara keroog la ma yegg si gaala matt mu wàccee ma booboo léegi dematuma géej
te nag day géej laa jëm de. te nag yow ñàkk ambition gi nga ñàkk ambition moom njëkk yéem yow waaye ne amoo sa xel fenn fu mu te dam fu gi géej foofu la fu mën a am yow du jën dafa am de lenn rek du jën jën mu mën na la lekk loo koy bu boole waaw waaw waay dem loolu. yow mi yaat yow amal jom. yow ay waay ay yow fu nekk woo na ko waxee taxul nga am léegi nag xam nga daal da ngay wayaani man moom tay bon wax ma loolu de. bàyyi. daw li nga wax de daf koy see PMI. uy ma ne tey géej laa jóg. géej ga ngoog jàng ngoog man daw ma maa ngi dem ba si yow saa kay. waaye ma maa ngi dem de. leneen naa la xamal ne bu ma laa cër de bu ma laa cër nag dama lay wax naa la ko. su doon fi xanaa dina neexul. woo naa la moom. bëgg a dee ah tey naa. waaw léegi ñëw naa di dem di dem damaa xam ne soo ñëw tey doo am na la ndoxo. kay tàq. ndoxo. ay yow waxoon noonu yaa waxoon doo ñëw. waaw nee naa la soo toogoon tey dama xaaral xam ne soo toogee tey du man toogu defut añ def na wan naa de waay ak yow ñàkk jom Mathia kan ngeen am jom kan ngeen teg sa bongo bi si gimmi chaque jour ma dégg sa faru bongo maan bi. laajuma la kii dafa laajuma la moom si kàlla. bëgg maan soo xam bëgg maan laajuma la. yow laay waxal ñàkk jom bi bëgg a dee dama nga liggéey nga bàyyi sa lii mënumaa yore mënatumaa liggéey nag di la jox mënatuma ko nag wax naa la ko nag ak nga jom torop. laajuma ma siggi sama kanam nawle. lii nii nga gis nii man moom laa am man may doomu géwél pire. soo nekku si. Isa doomu géwél pire di géwél pire géwél si nday géwél si baay àdduna ñëpp di ma wër foo doxo maccu maccoo ngi teg kuuréeli maccoo ngi teg xewi maa ngi toj fépp yow wax maa yow. maa ngi toj fépp da ko sob rek maa ngi toj fépp foo yaakaar ma ko laajuma la da nga daan liggéey di ma jox waaye du léegi nii nag nga bongo bi moom laa yaakaar yow nag dama nekk si tànku baay la bàyyi yow da nga maa mën a bàyyi fii yow da ngaa mën a am ku mel ni man maa liggéey dina jox de ana li ma jox te ba ma bàyyi torox de ban jigéen moo ko nangu ci dëkk bi benn jigéen nangu ko dem a sigil nag sonn naa na sa faru bongo maan bi kan moo ko nangu léegi nag xam nga ma bëgg géwël cin ba tàqul leer na ma ne yoroo dara
non bàyyi lii kay jox kay jox suma danga maa xam nag danga maa xam nag ku jàmbay bëgg a dee teel. super kaay bi danga maa xam nag taxawal nii danga maa xam nag danga maa xam dëgg danga maa xam tey kon yaay yow ba xam sa bàyyi ko day da nga jàpp taa ko sa waaye daa waay sa tabax ki tabax ñàkk jariñu de du woon sax xanaa mën a joxe ndog mais doo wóor doo joxe ndog baaxul ñàkk jariñu de moom lu fi waay liggéey rek sa bopp nga ko liggéeyal ci soxru Ramadan ñàkk jariñu de cuukeel boo leen fi toj man 400 fois